ñu ngi lay siyaar. dolli siyaar. tey ñu fekk si la fii sa open press tey sa waa koñ yëpp génn. waaw loolu am na. sant yàlla rek. da nga jëm si combat boo xamante ne tey sa adversaire tey lamb ñu bëgg a bàyyi xel. waaw loolu am na moo tax ma jël ko. waaw. moo tax nga jël ko mais est-ce que xam nga ne adversaire bi nga jël xeexkat la. parce que ñi fi njaaytin adversaire yëpp dañ koy daw na xeexam tey. waaw lamb moom bëri dóor lañ wax te boo demee bay dugg ci lamb war nga cee sóor xeex. waaw. mais nga jógee sa combat ak Bébé Diouldé. waaw jël njaaytin pour lan la tey. waaw pour wane sama bopp rek kon damaa bokk ci lamb. waaw. da ngaa wane sa bopp war a wane sa bopp. war a wanewaat sama bopp du ma ne wane sama bopp wanaat sama bopp. waaw. mais ak psychologique beeg moral beeg dernier rek laa tout c'est bon ndax lii rek war na koo firnde samay morom samay xarit rek a ma dar parce que sëñ Fallou samay mbokk. bilaay wallaay. waaw lii rek dal na xel lii nii gis nga heure bi Sénégal di football ñoom ñëpp bàyyi seen nit ñoo dar la nii waaw lii rek war na dalal xel waaw psychologiquement xel dal na parce que sëñ Fallou. psychologiquement xel dal na mais yow ñëpp dañoo seetaan si li nga xamante ne mooy wàllu bëri ñu jox la ko mooy favori mais moom ñu ko jox li nga xamante ne mooy xeex ci favori. waaw dañoo séddoo rek. waaw jël lépp baaxul. waaw. mais nan nga waajee sa bopp tamit ci xeex bi tax moom combat bi nga xamante ne moom la mujjee bëri ay adversaire na leen kaw. waaw gis nga rek tey jii parce que coach yi ma dar yëpp ay xeexkat lañ. waaw yi ma dar yëpp ay xeexkat lañ. waaw moom nee na lamb ji moom bi at mi génnee seen diggante li nga xam ne yow fecc rek nga ci. waaye moom loolu wax la rek waxi mbër la. waaw bu lamb jaar lépp lam ci lamb ji maa koy def. maay ñëw maay fecc maay bëre maay daan maay xeex ci kàttan yàlla. ñooy xale bawal bawal biir. jour maa am des sa combat foo toll ci waajtaay. bare. waaw. ñooy xeex ñooy bëre. pour mu préparer rek xam ne am na combat. dañ maa sas. te combat bi damaa jaral. man de dégg naa ko sa mu ne Birame bu xeexee loolu waxi mbër la. loolu waxi mbër la. ñooy xeex ñooy bëre. barki sëñ Fallou. ñooy xeex ñooy bëre. wuyul yóbbante la 21 nee na ñooy xeex ñooy bëre. ñooy bëre. waaw lépp ñoo koy def. gis nañ ko ay champion xamante ne xëy na bokkoo ñoom écurie ñu wusi la. ñoom maag ñoom lu yàgg la. ñu ngi fi gis ñii ñëpp maag ñoom ñu yàgg la. waaw. yoo xam nga ci dara. barki sëñ Fallou. dégg nga loolu. waaw mais tamit tey gis nañ ñi nga xamante ne tey moom la waa Grand Médine génnee jàppale ko seen doom. waaw dañoo delloo mbaatu ca ndaala rek. waaw xëy na dafa lu ma leen lu jar lii nii ñoo baax seen baaxu bopp rek mais tamit dañuy wane ne seen doom laa tey ji nekkul suñu kër moo tax may bëre nekkul suñu écurie moo tax may bëre Grand Médine moo tax may bëre ak samay mbokk samay am di jaam ak képp kuy sopp Birame di ko bégee ak sëñ Fall ñoo tax may rayante waaw mais tamit xam nga rek yaa ma gën a xam waaw. waaw woote gi waa Grand Médine laay woo surtout waa stade parking dafa ko ancien yi borom deux roues yi su naar nag naar parking naar mel ne ma ngeen seen ancien magu Mam Moro Moussa Diallo yóbbante la yow bi féete wàllu parking gars yi nañ mobiliser naar yaa ma gën a xam 63 59 waa parking tout waa 22 21 parcelle 25 26 dafa mbër moo ma dégg añ dégg ngeen loolu anamu dégg ngeen dafa mbër li mu wax nee na moo resté regroupement bi kon loolu der na gën a waaw sama doomu nday gis nga ko bàyyi lépp boobu ba léegi jàpp 16 21 jëmm ji aliw réew mi étoile caatu peol bi gars yi président mu pare xam ne am na combat ñaaytin yaa ngi may gis préparé am nga combat bor la boo war a ñëw fay si waxin la nag déggin la laaj affaire nante ngaaga la rek dama ñëw jël si le moom kan mooy moo tax ma jël ko pour mën a confirmer rek parce que sëñ Fall dama bokk ci làmb xëy na nag suñu borom moo tudd lii an foo nga waaw di nuyu nag sama mbokk bool bool yëpp suñu wa pire et dur nee naa ko seen dëkk Réfane dama faa fanaan mu weddi ko seen dëkk dama faa fanaan ma ne suñu dëkk seen dëkk laay jaar naa seen kër ba yaayam ñaanal ma te xamu ko waa xombal dëkku abu jël nuyoo bi di ko teg ci abu waa Réfane seen dëkk rëb sama dëkk waa bawal waa Lambaay fàttewuma kenn maa ngi nuyu nag waa Casamance waa Kaolack waa Kër Massar yëmbal waa Bignona sama waa dëkk waa 25 ko ñu Calamber barki sëñ Fallou ñu koy préparé baax waa 25 tamit Daawur aw ma fayam sama doomu nday Guèye Ndioro Père Mogum Baslam sama nijaay Moussa sama rak Amadou gars yi sonn nañ ci barki sëñ Fallou surtout sama waa kër Fallou Mbacke Alaaji Mbay sama rak jaaram ndaw kenn ne la watul
gis nga tout tànk yi. mais wàllu mobilisation bi promoteur bi Baye Mor pare nañ. waxin la xam nga rek dañuy bañ cat jiituñu quoi mais ñu tëggee ñu yoroon ñun jeex na. 65 cars lañu yóbbu. tëggee ñu yoroon ñun mat na dañoo bëgg a waat promoteur mu doole ñu waat ay tëggee ndax waa Garaam din tey jii dama am lu ñu ma war a bor bu ñu ma war a fay te man xaw ma lan laa leen defal ba ñu war ma fay bor boobu noonu parce que sëñ Fallou instant yi mag ndaw xale gis nga parce que ay jeunes fi ëpp instant yi fii kenn ñu fi taxaw ñii ñëpp xoolal ay tout tànk fi ëpp te match bee tax mu demee nii di leen sant nag di leen gërëm surtout waa fi ñu nekk nii centre bi. di ñaanal suñu équipe nationale bi. waaw yow kooku rang muy gaaw la moo koo ñaam Youssoufa Niang maa ngi koy sant di ko gërëm Youssoufa Niang maa ngi koy sant di ko gërëm jàpp na ci bu baax sama nijaay Mamour Ndiaye sama waa kër fee ne sama waa Gale maa ngi leen di siyaar bu baax suñu waa kër sonn nañ ci torop sama tanta waaw sama rak Ousseynou tamit noonu la fa demee sama tanta sama yaay ji ne ci kër gi jeegu ndolo aw ma fayam Ayda ñaari Ayda yi Fat Cissé barki sëñ Fallou sama maam sama séeri maa ngi koy nuyu di ko bégee di nuyu ñëpp barki sëñ Fallou sama waa koñ sama waa dëkkandoo yi nag aw ma seen fay géer ñi sama kër taan Maguette kër taan Aram Ndox maa ngi nuyu ñëpp waa Grand Médine tout ku ma ci gërëm maa ngi jégalu sama papa El Hadj Sy barki sëñ Fallou combat lu ndaw su ma may 2 millions la may bu tuutee ba tuuti sama max sama entraîneur war a ca mën a xam dara bu tuutee ba tuuti daa ma combat bu ñu la tëgalee bu ñu la neexee bul fayagu wala bu ñu la fay baax na jëlal def sa bopp promoteur mooy fay ticket togg añ yónnee ñu togg añ ba pare looy ay kaar yebal waa Mbour ñu ñëw ko am ma fayam waaw yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax alelo borom site bi maa ngi koy gërëm nen GMTV sama nijaay Mor Gondale maa ngi koy sant di ko gërëm mooy boobu ba léegi waaw gaal yëpp waaw su ma limee damay juum waaw sama copain sama doomu ndey nu mu tuddati sax xaaral moo ma jox lii ensemble la ma jëndal bes sax ne ma kaay moom ngay kii nu mu tuddati sa xarit waaye dimbali ma non booy bu ndaw bi tam seewal tam daanoon góor a Mariko ana Mariko dana ma da ngay open press ma ne ko waaw mu jënd ma ensemble bes sax ne moom ngay sol te xale la de nii la toll moromu kii la booy bu ndaw kon sant nga leen war a fay lan la kon. kon woon fay dañ préparé du yomb. top 5 lañ jëm ñun. le 7. top 5 lañ jëm ñun. le 7 lu fa neex maa koy def.